ay yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf waa ji ñu suli woon ca Kaolack taal ko ña ko defoon coowa ngi leen di bëgg a topp ki ñu taaloon ak ba ñu koy taal photo yooyee la Libération xëy indi ci xëtamu njëkk boole ko kit bind ne bi enquêteurs yi xoolee vidéo yi ñu partagé ci réseaux sociaux yi exploité ko am na ñu ca xàmme am na ñeent ci ñoom ñuy jàpp dem ki ñu ne moosoo ki mbiri nag di instigateur ba identifié nañu ko waaye gisee su ko ndax dafa daw fa mu xewee di ca leew na ña seen xalifa ba di Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Khalifa Niass yéenekaay bi nee nañu def na ab communiqué démb ba di ca ñaawlu li xew Le Quotidien dañu wax ne wax nañu ca communiqué ba ne li xew ca leew naña seen mu di nit ku faatu ñu suul ko ay nit dem sulli ko ba pare taal ko loolee lu ñaaw la le mandat tegal ñu ci ne leew naña seen teg na ci ne li xew ku ci tudd kilifa diina ya ca leew na tooñ leen ndax taqewuñu ci laalewuñ ci te dañ koy ñaawlu le témoigné nañu loolee xew ca Kaolack ñi ko ñaawlu bare nañu te yamu rekk ci réew mi ne ba ca bitim réew ña ngi ko fay ñaawlu li ñaaw te jara ñaawlu dëgg l'Observateur mi ngi mel ne ku naan ñu mooy jëfi sowaas yi ñuy gis ci réew mi jamono ji sulli ab néew taal ko baa nga gis ci réew mi ku nekk ci jafe-jafe moromam yéene ko ba di ci bég loolee moo am ci Sénégal journal lay fa nañu suñu réew di Sénégal fi mu taxaw jamono ji bu fa jugul du baax ndax nit ñi léegi fayal seen bopp ak fajal seen bopp dale na yomb lool Ousmane Sonko ay mbiram bari na lool ci yéenekaay yi tey saisir gi mu saisir cour de justice bu CEDEAO ngir mu wax ci ay mbiram Walf Quotidien li mu ci gis mooy Sonko face au mur Sud Quotidien nañu tey ji ci talaata ji ci la cour de justice bu CEDEAO war a wax ci ay mbiram mu nar a doon ab audience bu nar a bari ay enjeu ñetti requête la fa yónnee ngir di ñaawlu ay droit mi ñu salfaañe ci réew mi mu toll ci fukki droit ak benn Sud Quotidien mi ngi ñuy waxit ne Macky Sall ak nguuram cour de justice bu CEDEAO yàgg na leen a jox décision yàgg leen a sant ñu bañ ne duñ ko def recours yi Ousmane Sonko yóbbu ca CEDEAO Les Échos nee nañu tey jii ci la ca cour bi war a wax waaye agence judiciaire de l'État bi li mu bëgg mooy ñu reporter audience bi Vox Populi nañu report googee agence judiciaire de l'État bi bëgg avocat yi Ousmane Sonko yi nee nañu ñoo ko bañ ba tëdd ca naaj wa kenn du ko fi reporter cour de justice bu CEDEAO ci yi mu war a wax tey yi ci mbiri Ousmane Sonko journal Bës Bi Le Jour mi ngi ñu koy wax nee nañu benn bi mi ngi jëm ci rajo gi ñu ko rajo moom Ousmane Sonko ci liste électorale yi ñaareel bi jëmit ci tas gi ñu tas partem bii di Pastef avocat yi demoon ca Sénat commission électorale nationale autonome doon sàkku ci moom mu wax waa direction générale des élections ñu jox Ousmane Sonko ay fiches de parrainage am journal Bës Bi Le Jour nee nañu Sénat joxe na tontom démb la ko jox avocat yi Ousmane Sonko yi candidat yi ci élection présidentielle yi 2024 yi ñu bari ci ñoom xëy nañu séddoo journal yi tey Aliou Mamadou Dia candidat bu PUR ci l'Observateur Mamadou Lamine Diallo bu mouvement Tekki ci la Sénégal Thierno Alassane Sall bu République des Valeurs ci journal Le Mandat ci xët mu njëkku Les Échos ministre Abdou Karim Fofana porte-parole gouvernement bi ma nga fa yéenekaay bi bind ne Abdou Karim Fofana corrigé na Boubacar Camara mi jibaloon xalaatub ñu reporter élection présidentielle yi 2024 yi ndax dafa jàpp ne Sénégal jekkagul Abdou Karim Fofana nee na reporter élection du fi am 25 février 2024 élection présidentielle yi dina am ci réew mi ni ko calendrier républicain bi tërale Boubacar Camara mi jibaloon xalaatub ñu reporter élection yi Les Échos ne nañu fa ma taxawoon fa la taxaw ba tey jàpp na ne ak ni mbir yi tëddee ci réew mi ay élection yu jaar ci yoon mënu fay am ñi am doole ci wutum parrainage le mandat nee nañu mooy waa gëm sa bopp bu Bougane Gueye Dany dajale nañu lu toll ci 8300 parrain ba tey ci diggante Notto Diobass Ndiireen Anen Toubatoul Thiénaba Fandène ak Pout point actu mel ne ku naan ñu waa Benno Bokk Yaakaar it ñoo ngi wane seen bopp bu baax a baax ci wutum parrainage yi ni Souleymane Ndiaye borom SDD dajale na lu ëpp 68000 parrainage ba jox ko coordonnateur pôle parrainage bu Benno Bokk Yaakaar bi di député Abdoulaye Diagne moom Abdoulaye Diagne direct news mi ngi ñuy xibaar ne ma nga woon ca week-end bii ci diwaanu Louga doon fa nangu ay parrainage yu ko fa Modou Diagne fa da doon jox mu tolloon ci 54087 parrainage yéenekaay bi nañu loole bu fekkee 68020 parrainage yi ko borom SDD yoonu naataange Souleymane Ndiaye jox dafay doon 122107 signature parrainage yu coordonnateur pôle parrainage bu Benno Bokk Yaakaar bi encaissé Bounama Sall délégué régional bu Thiès point actu mi ngi ñuy wax ne Mamadou Diagne Sy Mbengue directeur général bu SNHLM di responsable politique ci diwaanu Tivaouane jébbal na ko parrainage yu toll ci 7650 12 migrants di fukki migrants ak ñaar yu jëloon gaal doon bëgg ngir dem Espagne te far mujjee ci fu doy waar ñoo ngi ci source wa ubbil yéenekaay bi fukki migrants ak ñaar yu dëkk ca Bassoul ga ca Fatick ñoo jëloon gaal jële woon ko ca Kafountine ñoo faatu ci géej gi juróom-ñett ci ñoom ca Bassoul ga ca Fatick fa la ñu dëkk ñeent yee ca île bu Jogaan ci ñi ci faatu source wa nee nañ am na ca benn femme bu àndoon ak doomam jël gaal gi ngir bëggoon a fekki jëkkëram Espagne bi ñu defee ci géej gi juróom-benni fan ci la ñu panne carburant la ñu doon dundee jeex ñu faatu